bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. fii pour nga doon président du Sénégal premier tour daanaka foog nga nekk yow candidat lu ñuy woowee coalition des coalitions maanaam nga doon par exemple candidat wu Yewwi ak Wallu fii ñuy wax ñëpp dañuy fural rek kenn amu fi 35%. fii moom élection à la coulière second tour mars moo tax ñuy taxaw fii tey je les invite à ne pas insulter l'avenir parce que duñu xam fan lañuy soxla am ay voix. bu rek lay def. may fay 225 voix. oh awali bëri na. Amadou Mata lu muy def Mamadou Mata lu muy def na ko arrêté. Amadou Ba 19. lañ naan njumanoo sant mun a wele. bu ñu demee élection dañ gagné premier tour am nañ droit léegal enchères yi mais yow ku def 1,571,000 ñun waa Yewwi ñu def 1,80 et quelques mille. waaw yow maintenant su la neexee sax nga ne taxawu Sénégal zéro la ñu nangul la ko taxawu Sénégal zéro la wante xanaa di nga nangul pur am na 300,000 voix biir Sénégal donc yow nangul ko poids pur jël nañ seen 300,000 voix yow jëlal 700 et quelques mille voix yi parce que moom nga amoon ci élection présidentielle ñun ñëpp nga jox ñu zéro fooy jaar pour gagner premier tour. donc même yow sooy taxaw di ñu saaga yow fan ngay jaar ba falu te ñu dugal suñu loxo. bu ñu demee deuxième tour incha allah. danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal. naam am nañ droit fuural wante suma baat ci kaw amul kenn kuy gagner élection Sénégal tey premier tour amul kenn ku mu neex nag yëkkati loxoom ku mu neex fëgg dënam dama ne suma baat ci kaw. amul benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35% amul ça n'existe pas. ferme-moi. moi je suis choqué. kenn mënu ko régler en un seul tour da ngay dem day am deuxième tour. su amee may dem deuxième tour incha allah. incha allah lu ma wóor la. justement je le sens. j'en suis convaincu. et je sais que non dama ko liggéey man bi may dem ci terrain bi kan moo demoon ci terrain bi wër naa Sénégal xam man li ma gëm élection c'est vrai seen digital yeeg yooyu am na njëriñ de am na solo léegi dégg naa loolu rek xew internet yeeg yooyu. ci la bokk aussi ah. ci la non c'est important c'est même très important. absolument. kooku gisul internet xam nga lu mu gëm war na bay. waajoon na ruujoon na toolam amul semence. Khalifa Ababacar Sall 69 760 voix soit 1,56%. I'm sorry. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer ça. yow ban moo la gën a ñu changer code électoral bi wala ñu amnistie. naa bokk rek. li ci des ak bu mënta doon. mën naa bokk. li ci des mën naa ko régler après. Khalifa am nga loolu xam. ñu xamul wala yow mënoo engagé ay tournée nii di def ni te wóor na la doo doon candidat 2024. man damay doon candidat ci kàttanu yàlla. parce que dama leen expliquer waat leen. waaw mais kenn du ma gëm. waa léegi expliquer ñu. dama
xam nga Bart lii lépp préserver mairie de Dakar a ko waral tey Bassirou Diomaye président de la République su bëggee mettre les bâtons dans les roues Bart daf tey def am na wala am donte day waroog ñoom li ñu jaay mais tey lu mu bëgg tey ci bloqué Bart da koy bloqué tey Bart par force il va manger dans la main de Bassirou. récupérer nañ mairie di déjà. waaw. xam nga ci naka. bu baax tey jii xoolal par force bu benn programme amee boo xam ne maire de Dakar doo ay présent Bart day taxaw du Ousmane de booyu Ousmane la koy def le poulain de Ousmane la koy def. d'accord ndax booy bi sax rafetul c'est le président de la République le poulain de Ousmane muy dugg si Bart ju taxaw par force. li nga fête 4 avril bii bu ñu ko jàppee def prise d'arme moom la maire de Dakar day ñëw. ne son excellence le président de la République da ngay naan bërëb jub par force. ñaari loxo son excellence. par la force du protocole. waaw. Bassirou na la nii tap tap leen. suba. fonds yi ak décaissement yi. mairie de Dakar di def ay garantie. tey bu la neexee tey ñu bloqué ko. addinaa ngi nii dafa tëri di moo tax nay rafet sëriñ. loo xam ne boo ci nekkee te xamoo nay rafet wax dëgg yàlla nay rafet. waaye Cheikh Ousmane bu ñu leen audité woon rek ci pièce d'avance maa nga seytaan mais anyway yàlla baax te bul fàtte ne Bart am na benn condamnation de Cheikh Ousmane ak Sadik dafa am ko fàtte ne am na benn condamnation de boo xam ne si le ministre de la justice se saisi man kay sëriñ bi rek am na suite de xaw ma loolu am na benn condamnation de si bien sûr yi ma dugg nii def ci am lu ci war a wax. boo xam ne si le ministre de la justice est saisi par le président day am suite. effectivement c'est ça alors Djibi André. dëgg du romb nopp. Khalifa Ababacar Sall 69 760 voix soit 1,56%. I'm sorry. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer ça. Regarde ces trucs. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.